assalamu alaykum sama gars yi c'est Amzo TV officiel technologien wolof nuy la len bax ziar len di len jajeufal bu baakha bax di la xab bi day gan nga ci sen bi rek nga abonné da nga beskol notification bi ndax ngay man di recevoir sun ay yeneen vidéo tay nak dañu ñëw andi wat benen assist bu am am solo ci ay novité yi xamanteni ci rek ba tay amna ci 20 jours bi ni wax OSS bi bari nay novité nak motax da ñëw andi len ci ay novité yi xamanteni ci na xam nan ko ay secret yi xamanteni ci na amna ci OSS bi ay novité yep bep assist buñ sa xam rek dañ ko ñëw partagerante ak yeen quoi sun première assist bi moy aja bi sa album masqué boko daan masqué rek nit mën na ñëw dugg fofu mais légui bo ñëwé sa album masqué day am tiabi man nga fa dugg bo xolé EC bi mi non mais en jour nan ko paré ñin mais dañ ci ñëw ak yeen assist yoy yep ñu ñëw ci ak yeen bo xolé EC bobu la ñun dañ ska def installation bu paré ñu bayyi mu ñëw ñu wala mo nek non ESS bi comme quoi nak lay da ngay télécharger par ñu ñëwal la nak ngay défo pour am novité yépp légui sun première ESS bi so daan dugg sa album masqué képp ku ci ñëw rek mën na ñëw gis photo yi fi masqué mais légui day am code bo su duggé rek automatiquement sa album masqué bi day daté am code voilà ñu dem sun album masqué dugg sun album masqué gis nga bo xolé tiay bobu do fi do nek mais légui bo xolé ci ESS bi ni ci dernier mettant jour so ñëwé légui day am code ken do ci mëna dugg di xam photo yi xamanteni ci né mom nga am masqué fofu quoi parce que bo su duggé automatiquement rek daf lay laaj code té bo tijul code bi do mëna gis photo yi xamanteni ci né mo nek fofu ci ESS bi wa il faut nga duggal code bi ngay mëna dogu gis ESS légui day ñëw dem sun deuxième assist légui bepp wifi boy connecté rek bu la nexé man nga xam mot de passe bi très facile hein lolou lepp ci dernier nouveauté ESS bi ni ci la am bepp wifi xamanteni ci no dougalon la code bi du lajati ngay jaré fenn ben application wala ben lien difa jaar pour nga xam wifi bi ngay connecté pour nga xam mot de passe lolou très facile ESS bi régler na lolou pour lo day dem sun réglage bu duggé sun réglage gennan nonou dugg sun réglage fan ngay ñew da ngay ñew wifi ngay ñew bo ñew wifi ya nga gis wifi bi ngay connecté ci kaw non nga cliquer ci kaw fofu gis nga mot de passe automatiquement daf la kay avoir da la kay won mo nek non nga cliquer ci kaw automatiquement bo cliquer ci kaw rek nga dindi code bi do dugal sa code gis nga da ngay dati gis code bi mo nek non ha code bi mo nek bu la nexé nga copier ko envoyer ko kenn lola nex ya xam wala soit da ngay envoyer kenn wala tibet ki nga nekkal ki nga dénnal mo amagul code bi nga bëkk ka partager bu la nexé bo cliquer fofu ci kaw lien bi rek da lay man wan code bi li ni bo xolé amul won ci bu jëk amul won ci ES15 bi yoy amission mais ES15 ES16 bi ni lay da ngay mëna gis mot de passe wifi bi ngay connecté parce que très facile ta yaara sa utile timit ana ES16 fekkante ne installé goko timit yaara won ngeen ka man installé timit na bari nay nouveauté trop machallah. Voilà, j'espère que vous avez assez bien l'air. Je vous dis à la prochaine vidéo. Inch'Allah.